daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam. ci noonu nag bi nga xamee ne ami moomu di doomu buur bi ngelawu njabarkat boobu di ngelawu saytaane bi dugg na ko ba mu daw yuuxu dem ci baayam lu jiitu mu daal di humilier alaaji mbéj ko wax ko ay kàddu yu ñaaw ba alaaji daanu di jooy ami daw dem ci baayam wax ko ne ko alaaji daf ko doon dóor xoj ko bëgg koo rey bëggoon koo violer àgg ci kawam bi nga xamee ne baayam mer na mer gu tar googu ànd ak yaayam mi nga xam ne mooy yaay ami moom tamit mu mer ba àgg ci di jooy ndax am naqar ci li nga xam ne moom la ko doom ji wax ne ko moom la ko alaaji doon def mu nekk loo xam ne mosuñoo am ci àdduna naqaru toll noonu la buur bi digalee garde yi nga xam ne ñoo gën a soxor ci garde yi ngir ñu jàpp ki nga xam ne mooy alaaji daal di koy rey bi nga xamee ne nag jàpp nañ alaaji ci forcé ko daal di takk ay bëtam takk ay tànkam andi ko ci buur bi daal di mer daal di koy xas wax ko ay kàddu yu bon ne ko yow nitu àll ki yow ku bon ki yow mi nga xam ne dama la wóolu def la comme sama doom dugal la sama biir palais bi di la jox alal yow ak sa wayjur di la jox alal yow ak sa wayjuru jigéen di la taxaw sa famille lépp lu baax ma di la ko defal sama doom ji itam am yërmande ak njekk ak mbaax goo xam ne jina la ko ndax lii nga ko war a fayee da nga bëgg a ñëw yegg ci kawam moom xale bu ndaw ba xamul dara yow ngay xale bu ndaw ana lan moo dugal sa xel bi jëf ju bon ji ba nga nar koo def sama doom ji nar koo rey yow dañ laa yebal ci man xanaa dafa am ku la fay yebal la ngir nga rey sama doom ji noonu buur bi daal di koy wax kàddu yu ñaaw waaye loolu yëpp alaaji mu ngi yuuxu di miim naan ko maa ngi lay waatal ne ami mi defuma ko dara dafa jékki-jékki rek mbéj ma daal di daw buur bi ne ko tëjal sa gémmiñ gi ab fenkat nga sama doom ji yar naa ko ci dëgg lu mu wax mooy dëgg yow mi yaa waxul dëgg ndax ami mosuma koo gis ci étape bi ak mer gi mu mer te moo ne ami mi day moo tax sax nga ñëw ci palais bi noonu jabar buur bi tamit daal di mer moom mi nga xam ne moom mooy reen bi di jabar buur bi daal di ne yow alaaji yow day bett nga ma lool lii day moo ne rakk buur bi day yee nañu daal di wax buur bi ne ko sa rakk ji day yee nañu ndax toujours daf ñu doon wax nañu kii bu mu ñëw ci palais bi wóorul nangam waaye li mu doon wax lépp mel na ni dëgg la ndax xale bi daal baadoo la nekkati daal baadoo la kenn du ko defal lu baax noonu ku xas ba pare jox sa morom noonu ñi nga xam ne ñoom ñooy dagg yi nekk ci palais bi te jege buur bi di ko conseiller ñoom ñëpp daal di mer daal di ne lii daal lu ñu bett la ci xale bi ndax xale bi de war nañu loolu ñun de foogoon nañ ne dina def kenn lu ñaaw ba mu des ami noonu nag buur bi daal di digle ne nañ ko yóbbu ci jardin bi fi nga xam ne mooy bërëb bi nga xam ne fa la ñuy reyee ñu rey ko bi nga xam ne nag jàpp nañ ko ngir yóbbu ko alaaji nekk di yuuxu di bajantu naan bu leen ma rey dimbali leen ma sama yaay man rek la am buur bi ne ko boo sàggantuwu sax bu ñu la reyee ba noppi dinañ dem jàpp sa yaay boole ko ci noonu nag ginnaaw mer mu tar boobu nga xam ne buur bi mer na ko ba àndut ak sagoom alaaji ci yuuxu yu tar yooyu mu doon yuuxu am benn ngelaw lu génne ci gémmiñam maanaam odeur boobu doon génne ci gémmiñam am benn odeur bu ci génnee def ngelaw daal di dugg ki nga xam ne mooy ami bi mu duggee ami nag ami daal di jékki-jékki rek daal di daanu bi mu daanoo buur bi ak jabaram yépp daw ñëw tiim ko naan ko sunu doom ana lan moo la dal daal di yuuxu ñoom ñëpp daal di tiit waaye bi ami daanoo ngelaw njaberkat bi nga xam ne mooy ngelaw seytaane bi nekkoon ci moom daal di dëñ bi nga xam ne dëñ na nag jékki-jékki daal ci buntu pale bi ñu dégg fa yuuxu yu tar noonu bi nga xam ne yuuxu yi tar na lool jëmm joo xam ne dafa tëdd ci wetu pale bi daal di yuuxu yu tar garde yi nekkoon ci bunt bi yépp daw dem xool lan la ba xam koo xam ne day yuuxu ci wetu pale bi lan lay yuuxu ba xam lim kii yuuxu ay mbiram concerné na mbirum pale bi jamono yooyu nag fekk na ki nga xam ne moom mooy doomu buur bi nga xam ne mooy ami moom daal di ne ximali ko li nekkoon ci moom dëñ na bi mu jugee nag taxaw mel ni koo xam ne daal dafa am lu nekkoon ci moom ba dëñ mel ni ku feebaroon ba jékki-jékki daal di wér bu gaaw noonu ay paaram jaaxle lool ci melokaan bi ñu ko gisee ci changement bi nga xam ne gis nañ ko jamono yi nga xam ne moom ngi jooy di mer ak jamono bi nga xamee ne li nekkoon ci moom dëj na jamono yooyu nag alaaji moom garde yi yenn nañ ko ba di ko yëbbu bi ami daanoo la leen buur bi wax ne leen taxaw leen balaa ngeen ko yëbbu waaye bi ami jógee ami ci boppam moom moo wax papaam ne ko ana alaaji
papa ji ne ko sama doom bul wax dara sa xol na sedd alaaji mu nga ne nag jàpp nañ ko pour yóbbu ko pour rey ko. noonu ami daal di yuuxu daal di ne wuy yaay bu leen ko rey wuy yaay bu leen rey alaaji bu ngeen ko rey damay xaru bi mu waxee loolu nag papa ji daal di wax garde yi ne leen bàyyi leen ko ngeen teg ko nii. noonu lañ teg alaaji ami daw song ko di jooy bi ami dawee song alaaji di jooy garde yi fexe ba tàqali ami ak alaaji xëcc ki nga xam ne mooy ami. noonu papa ji nag daal di jaaxle yaay ji ne ko waaw ami yow lan moo xew yow yaa ñëw daw jooy ñëw nañu alaaji daf laa doon dóor daf laa xoj ngir bëggoon laa violer du yow yaa ñu wax loolu. ami daal di yuuxu ne man maa leen wax loolu daal di waat ne man day waxuma leen loolu daal di ne ko yaay man dafa am lu jékki-jékki dugg sama yaram bi wax loo ma def la ma loo xam ne xaw ma lan la. noonu nag papa ji ak yaay ji daal di jaaxle ñoom nag gis nañ loo xam ne mosuñu ko gis seen doom fi ñu toog daal seen bopp tëju na jamono yoo xam ne alaaji moom fitam waa ngi tëf tëfi muy jooy jooy métti ñu teg ko ci suuf noonu takk ay tànkam takk bëtam. buur bi ak jabar ji jaaxle nañ loolu ndax ñemewuñoo rey alaaji te itam li nga xam ne seen doom ji waxoon na leen ko ba ñu meroon mer gi ñu meroon ak changement bi nga xam ne am na ci moom ak ngelaw li mu ne daf koo duggoon ci yaramam daal di génnaat te loolu mosuñu koo xam ci seen doom ndax ñoom mbir yu mel noonu xamuñu ko loolu ub na seen bopp. ci noonu nag buur bi jaaxle lool mënatul a toog benn place muy jaabante jabar ji itam taxaw ànd ak jaaxle lool di defal ki nga xam ne mooy buur bi waaye daal di xëcc doom ji ci moom doom ji itam di xool alaaji yërëm ko lool am ci moom cofe lool ak yërmande jamono boo xamee ne alaaji dañ koo takk ay bëtam ak ay tànkam noonu ami daal di digle ñu tekki tànk yi tekki bët bi bàyyi ko mu toog noonu la ñu tekkee takk yi nga xam ne takk nañ ko ci yaram bi daal di koy bàyyi mu toog ki nga xam ne mooy ami itam di naxtaan ak baayam ak ki nga xam ne mooy yaayam ngir ñu bàyyi alaaji bañ koo toppee ci dara xam ne itam alaaji deful dara waaye loolu nekkul woon lu yomb ndax li jot a xew jaaxal na leen lool seen xel daal commencé naa jaxasoo seen xel it commencé naa teey ci mbirum alaaji waaye foofu noonu rek ñu dégg ay coow ak ay yuuxaloo yu bari noonu buur bi daal di laajte waa ana lu xew kan lañ indi ci pale bi ku yuuxu ndax gis nañ jëmm joo xam ne dañ ko jàpp di ko andi muy yuuxu di bët bët yi di wax wax yoo xam ne wax yu garaaw la. noonu nag la dagg yi daal di indee waajur yi nga xam ne moo daanu woon ci wetu pale bi ko dagg yi nga xam ne ñooy garde corps di jàppee dañ ko dugal ci pale bi andi ko ci kanamu buur bi ñu ko andee ci kanamu buur bi ndekete kooku moom mooy njaberkat bi ndax njaberkat bi foofu mu daanu woon fa la taxawoon bi muy def ngelaw di dugg ci yaramu ami bi nga xamee ne nag jinne yi àndoon ak moom jàppale ko ba mu dugg ci yaramu ami ba defloo ami loolu nga xam ne moo taxoon ñu doon bëgg a rey alaaji waaye alaaji ci boppam dafa am lu yàlla def ci moom mooy loo xam ne lu koy aar la daf koo judduwaale ci ndimbalu su borom loolu nag moo dugg ci yaram bi loolu moo génn ci moom bi mu génnee daal di def ngelaw dugg ki nga xam ne mooy ami daal di génnee li nga xam ne moo ne ci ami ba tax na nag bi mu génnee ak doole jinne yi nga xam ne ak ngelaw li nga xam ne moom la njabarkat bi defoon dugg ci biir loolu daal di delluwaat ci njabarkat bi mel ni daal ab ballu fetal boo dóoroon rek mu tourné dalaat ki nga xam ne mooy ki ko dóoroon loolu nag tax na njabarkat bi daal di daanu ay cëram yépp dam mu mel ni daal koo xam ne dafa handicap mënatul dara waaye boole ci muy jëfur di wax yoo xam ne lépp lu mu defoon ci lu ñaaw mu koy yuuxu di ko wax mel ni koo xam ne daal dafa yàqule ay mbiram yépp dafa toj moom njabarkat bi nag biñ ko indee ci kanamu buur bi muy wax waaye ci biir wax ji buur bi naan waa kii kan la ak lan lay wax garde corps yi ne ko kii day benn waay la boo xam ne daal dañoo jékki-jékki dégg ko mu yuuxu ci wetu pale bi te xamuñu lan la noonu buur bi nag daal di jaaxle daal di ne ko yow la kan noonu njabarkat bi daal di koy tontu ne ko man la diwu man maay njabarkat bu siiw boobu ngay dégg te mosoo koo gis waaye man de yaa ma xamut waaye man xam naa la ndax at yu takku maa ngi liggéey ay liggéey yu bon di ko jëmale ci yow maa ngi liggéey ay liggéey yu bon di ko jëmale ci yow buur bi ne ko man mii mu ne ko waaw kan moo la may buur yow mii laay liggéey ay liggéey yu bon di ko jëmale ci yow ndax yaay buurub dëkk bi mu mënoon leen def ay jëf yu baax jëmale ko ci yow ndax sa mbaax ñépp a koy dégg sa ndimbal ak jàppale bi ngay jàppale néew gi doole umpul kenn waaye man ci sama mbon ak am sa mbokk bu bon boo xam ne mooy ki gën a bon ci yow mboolem lu sa bàyyi jur kookoo ci gën a bon kooku daal moo gën a bon ci say mbokk moo gën a bon it ci dëkk bi moom la ma yàlla booleel mu di ma defloo ay jëf yu bon jëmale ko ci yow bu waxee loolu buur bi daal di tiit
ne ko kooku kan la kan ngay wax noonu mu ne ko kooku mooy sa rakk ji. noonu nag njabarkat bi daal di koy nettalil A ba Z expliquer ko problème yépp jamono yoo xam ne alaaji ngi taxaw ami moo ngi taxaw. noonu nag buur bi daal di téye gémmiñam daal di ne waaw li nga wax nii yépp ana yan lan mooy preuve am. noonu njabarkat bi daal ne ko preuve bi mooy gis nga sa doom ji di ami ak alaaji mii ay xarit lañu dañoo bëggante te alaaji mii nit ku baax la. mu daal di koy nettali ne ko sa rakk ji dafa musoon a gént ak gént ci alaaji te gént gi mooy dafa géntoon daal di lay posone comme ni mu ko tàmm doon defee posone la posone boo xam ne bi mu ko defee daf ci réussir nga dee yow ak sa jabar ak sa doom alaaji daal di lay donn. da nga am jafe-jafe ci sa wàllu dund rab daf laa sonal cat jàpp la loo yaakaar mu tas sa wërsëg dafa tëju sa loxo bënn loo yor du taxaw nga bëgg borom kër wala soxna mu jafe la lool sa bopp jaxasoo sa ëllëg jaaxal la lool loolu yëpp bu la dalee solution bi mooy dawal seeti Serigne Mohamed Diakhaté Asrar di borom xam-xam bu mag bu yàlla may ci listixaar bu leer ak ñaan ci wàllu lasraar yow mi bëgg a tukki bitim réew visa jafe la lool wala nga tukki bëgg ay kayit ngir ñibbisi ci réew mi mu jafe la lool dawal seeti Serigne Mohamed Diakhaté Lasrar amu ci morom lii di nopp boole ay xol yu dëngoo ba ñu ànd bëggante bu jéggi dayoo ak listixaar bu leer wax la say mbir ba nga xam ne kii gis na la loolu ñëpp manqué woon nañ ne Serigne Mohamed Diakhaté amu ci morom ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 334 83 80 wala 78 201 82 44 ak Serigne Mohamed Diakhaté Asrar aajo yëppay faju bi la alaaji doon ne daal di jël sa place daal di lay défendre moom mi nga xam ne mooy sa rakk ji bi mu ñëwee bëgg a jël nguur gi fekk fa alaaji daf ko daal di rendi daal di koy reylu ndax fayu rey gi mu leen rey bi mu waxee loolu nag mu ne ko gént googu bi mu ko géntee moo taxoon mu bëggoon a rey alaaji pour génne ko ci palais bi daal di koy expliquer ngelaw li nga xam ne moom la def ba dugg ci ami ak li ami doon yëg bi mu waxee loolu ne leen ngelaw li bi mu ñëwee ak li leen ami wax yépp xam nga boobu bi muy am man maa ngi ci biti waaye man maa defoon ngelaw li noonu buur bi daal di mer daal di ne rey leen ko bi buur bi ne rey leen ko ki nga xam ne mooy njabarkat bi daal di ne ko buur li ma lay ñaan mooy sa deret bu mu takk ci sama loxo ndax man dee naa ba pare soo ma reyee dee naa soo ma reyul dee naa ndax jinne yi ma àndal dañ maa waxoon ne ma su ma échecgee damay dee te wóor na ma ne ma man ak sa rakk jooju moom tey duñu fanaan ci kaw suuf ndax ñun ñaar ñëpp dinañ dee ndax jinne yi danañu rey waaye foofu noonu ki nga xam ne moom mooy buur bi daal di mer daal di jaaxle nag ndax liñ ko wax donte ne yanu na maanaa am na ay argument yu wóor moom mi nga xam ne mooy njabarkat bi ci li mu wax waaye mënta gëm ne rakkam ji dana ko def loolu daal di am jaaxle lool ci li ko rakkam ji def posene yi mu ko doon bëgg a posene fexe yi mu doon fexe yépp waaye ami ci boppam daal di confirmer loolu ndax ami nee na alaaji am na jour boo xam ne gàllaaj la ñu suur ci ron garab gi moom moo mën ak moom ñuy foo ba gis ko mu sulli ko ñu daal di ciy saw sànni ko même jour boobu buur bi yëg na ne am na lu nekkoon ci yaramam bi ñu boolee xew-xew yooyu yépp nag buur bi daal di am lu ko wóor ne nag rakkam ji nga xam ne mooy rakk boppam topp ci moom ñu bokk ndey ak baay moo ko doon fexeel ngir rey ko doon nguur gi rey ñi nga xam ne ñooy ak njabootam noonu nag buur bi daal di lëng alaaji daal di jooy ki nga xam ne mooy jabar buur bi itam daal di lëng alaaji ñu daal di jéggalu alaaji am itam daal di jéggalu alaaji ndax ñoom am nañ jaaxle loolu bu ñu reyoon alaaji erreur bu mag la ñuy def ndax gis nañ ne alaaji daf leen di sauver ci lu bari ndax xew-xew bi xamee nañ ci ne alaaji ci boppam am na lu mu doon ci ñoom maanaam daal am na lu tax yàlla boole leen ak moom noonu nag buur bi daal di am rëccu lool waaye foofu buur bi nekk ñoom ñëpp ñuy jooyee ak rëccu ku ne di baalu ak sa moroom ci jotaay boobu téléphone buur bi daal di sonné noonu buur bi daal di décroché muy benn médecin boo xam ne médecin bu mag la ci dëkk bi daal di koy woo ne ko yow la kilifa gi di buur bi daal di koy màggal jox ko wàccuwaayam ne ko man la docteur sàngam sa rakk bu góor ba bokkal ndey ak baay day moo def accident bu métti ba nekk ci diggante dund ak dee. moo ngi nii ñu entré ko ci sunu hôpital bi ndax dafa xëyoon doon dem ci benn village ci yoon bi la defee choc oto bi daal di këpp tànkam yi ñaari tànkam yépp daal di damm même bu jógee sax ci puus-puus lay toog ndax ay tànkam yàqu na daal di koy expliquer lépp daal noonu buur bi nag daal di gaawantu taal otoom ànd ak lenn ci dag yi ànd ak jabaram jamono boo xam ne alaaji ak ami moom des nañ ca kër ga ñun ñaar daal di lëngoo ku ne baalu ak sa morom ñu waxtaan déggoowaat juboo bu gaaw ndax ay xale mën nañoo meroo mais lu leen di boolewaat day yomb lool noonu nag la ami ak alaaji des ca pale ba nekk ca nañu nekkee woon ñoom ñaar
buur bi ànd ak jabaram ak lenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci palais bi ñu dem ca hôpital ba seeti ki nga xam ne mooy rakk buur bi. bi ñu ñëwee fekk mu tëdd nekk dans le coma ab diir nag buur bi daanaka fa la yendu garde corps yi escorté li nga xam ne moom mooy hôpital bi ñu xam ne kilifa moo fi nekk. waaye bi ñu demee ba ngoon gi ba ker gi sedd yàlla def rakk ji daal di jug maanaam daal di jug ci lal bi mu tëddoon waaye nag taxul moo mën dara ay cëram yépp dañoo bàyyi mënatul dara. waaye ci foofu noonu mu daal di jooy yu métti ci kanamu buur bi ñëw di ko defal ne ko mbaa yaa ngi ci jàmm. buur bi nag ak jabar buur bi jotaguñ ko wax dara ci lu xew ci li nga xam ne xew na seen diggante ak njaberkat bi. waaye moom rakk buur bi dafa commencé di réccu di jooy naan ko buur bi tey ñàkk naa sama jabar ñàkk sama doom noroon laa ñàkk yow noroon a ñàkk lépp loo xam ne sama baay tabaxoon na ko ci lu baax ndax sama bakkan ak sama iñaan ak sama soxor. commencé di nettali buur bi li xewoon lépp. waaye bi mu nettalee ba pare buur bi daal di am mbetteel gu rëy ci li mu wax ndax mbooleem lu mu wax rek buur bi xamoon na ko mais li ko jaaxal mooy xam lu woon ne jabaram ak doomam moom rakkam ji jabaram ak doomam poson moo leen rey ci poson boo xam ne daf ko defoon ci soow ngir àndil ko. loolu nag métti woon buur bi lool buur bi nag am naqar lool ci rakkam jooju mere ko lool ci kàddu yi nga xam ne dégg na mu wax ko fexeel yi mu ko doon fexeel ak rey gi mu rey jabaram ak doomam ba noppi te waxu ci dara mu daal di koy noppi ndax poson la boo xam ne moom buur bi la ko doon waaj a jox far doomam ak jabaram daal di koy lekk. loolu yépp nag naqari buur bi noonu nag rakk buur bi commencé di jooy naan buur bi jéggal ma baal ma. buur bi daal di mer taal otoom daal di dellu fa nga xam ne mooy ca pale ba ndax daal am na lu ko naqari lool ndax fexeel yi mu ko doon fexeel yépp sax mënoon na koo jéggal waaye bi mu yëgee ne dafa rey ki nga xam ne mooy jabaram ak doomam ci poson ba noppi waxu leen dara ak buur bi loolu ni mu ko mittee woon li mu amoon naqar ci décès bi nga xam ne jabar ji ak doom ji décès woon nañ ko te mu foogoon ne rek dañoo dee noonu rek xam lu woon ne mbir moomu moo leen rey loolu taxoon na mu am naqar moom ak jabaram. noonu la buur bi ak jabaram delloo ca pale ba bi ñu dellu see ci pale bi ñooñu ñu fekk ki nga xam ne moom mooy njaberkat bi daal di faatu ba ñu sàng ko tëral ko fi nga xam ne mooy ci buntu pale bi noonu di xaar buur bi bu ñëwee ñu wax ko ngir mu xool ndimbal ngir mu xool daal yan pexe la ciy jël ngir mën koo yóbbu ci ay mbokkam. noonu nag bi buur bi agsee ak escorte bi nga xam ne moom la àndal mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy garde yi ak ñenn ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi mu àndaloon dem ci hôpital ba bi buur bi ñëwee ñu annoncé ko ne ko ki nga xam ne moom mooy njaberkat bi moom faatu na. buur bi ne mbaa reyoo leen ko ñu ne ko déedéet reyuñu ko bi nga demee daal fi mu tëdd daal la tëdd rek jugatul ñu làmbee fekk nañ mu faatu. bi muy faatu daanaka deret ju bari moo génnee ci yaramam ci bakkanam moom daal ci anam bu doy waar ci la faatoo. noonu buur bi daal di waa baax na léegi daal di yebal ay nit ngir ñu wër ay mbokkam ngir delloo ko ci village ba nga xam ne fa la dëkk ci ay mbokkam bu ñu demee itam ñu bañ a wax dara ci li nga xam ne moom la doon jëf ci lu bon ñu suturaal ko. noonu la buur bi diglee ñu yóbbu ki nga xam ne mooy njaberkat bi noonu nekk mujj ki nga xam ne mooy njaberkat bi noonu la mujjam noonu itam la génnee àdduna moom njaberkat bi. bi ñu demee nag ay bis yu takkoo takku ki nga xam ne mooy rakk buur bi daal di ñëw ci pale bi ànd ak doomam jamono boo xam ne moo ngi toog ci chaise roulante ay cëram yépp bañ mu paralysé ay tànkam damm ñu dagg tànk yi nga xam ne wax bu baax sax mënu ko waaye dafay ñëw ngir jéggalu buur bi. bi mu ñëwee ci pale bi saa bu ñëwee bu waxee buur bi du ko nangoo faale waaye jabaru buur bi moom moo ngi koy defal buur bi naan ko jéggal ko kii sa rakk la yéen a bokk ndey yéen a bokk baay lim def lépp erreur la nangam commencé di ko baab. waaye jamono yooyu itam ki nga xam ne mooy yaay alaaji bi mu déggee xibaaru rey gi nga xam ne buur bi naroon na ko rey alaaji ndax xew-xew boobu doxoon seen diggante ndax bi mu amee ay bés alaaji déggante na ak yaayam expliqué ko loolu yépp waaye daal di defal yaay ji ne ko jàmm dellusiwaat na lépp lu buur bi jàppoon bàyyi na ko. loolu nag taxoon na yaay alaaji moom daal di am jaaxle loolu ndax day bañ ñu rey doom ji ak itam jaaxle yu bari yoo xam ne amoon na ko. noonu nag ki nga xam ne mooy yaay alaaji bis bi nga xamee ne rakk buur bi yéeg na ci puusam dugg ci otoom ànd ak doomam ñëw taxaw ngir fas yéene jéggalu buur bi bis boobu juste la yaay alaaji ñëwal boppam ca pale bi mu ñëwee garde yi téye ko mu daal di wane carte boo xam ne jabar buur bi moo ko joxoon ne ko saa boo ñëwee ci pale bi soo ko wanee nañ la bàyyi noonu garde yi daal di koy bàyyi mu dugg
bi mu duggee ba fi buur bi nekk daal di nuyoo bi mu nuyoo buur bi daal di koy fay, jabaru buur bi daal di jug akolaat ko jox ko bang mu toog mu dalal ko mu ne ko na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm. jamono boo xamee ne rak buur moom moo ngi toog ci puus di xool ki nga xam ne mooy soxna si waaye xamewu ko, soxna si itam xamewu rak buur bi, ku ne daal di xool sa morom. waaye ki nga xam ne moom mooy yaay alaaji daal di wax buur bi ne ko man day dama la soxla woon tey soxla bu spécial te soxla bi bu doon sama sago day nekk privé ndax dafa concerné mbirum alaaji. noonu buur bi daal di koy dogalee ne ko wallaay xam naa li nga bëgg a wax, li xewoon nga may nettalil, waaye loolu bu ci am dara la naqari, loolu seytaane la woon rek te seytaane boobu xam nañ ko te loolu yëpp jeex na ndax sama rakk ji moom moo fayoon am njabarkat mu doon njabar ba njabar bi dugg ami daal di jëf-jëf joo xam ne xam naa ne du jikkoom, waaye alaaji xaritam na daal di réccu moom buur bi daal di jéggaloo it leen naroon a xew. noonu bi nga xamee ne wax na loolu ki nga xam ne moom mooy rakk buur bi daal di jooy fi mu toog ci siis roulant bi nga xam ne mënatul dara mu daal di wengal doq gi nga xam ne léegi ay cëram sax dañoo bañ, ay ronga ñoom commencé génn muy réccu ci xolam naan ami baal ma alaaji baal ma, ku ne mu naan ko baal ma. waaye foofu ki nga xam ne moom mooy yaay alaaji daal ne ko buur bi tey sax nag am na lu am solo lu ma la war a wax loo xam ne dafa nekkoon sama xol te faaw ma wax la ko, ndax su ma la ko waxul ba lu mel nii am ba nga rey alaaji di nga def erreur bu mag a mag te erreur boobu man maay premier responsable bi. daal di ne ko comme nag yàlla def na jotaay bi demee na nii te ñun ñi nga xam ne ñun la mbir mi concerné ñoo fi toog, ndax sa rakk ji moom nga ma expliqué ne ma li am yépp moom moo ko waral. sa jabar a ngi toog te moom moo ñëwoon ñaan ci alaaji ngir ma may ko muy ñëw dëkk si ci pale bi, loolu yépp kon tey ñu toog ñëpp ñoom mbir mi concerné leen, kon nag faaw mu am loo xam ne dinaa la ko wax nga xam ko ci mbirum alaaji. noonu buur bi ne ko amul benn problème, fii sa kër la, loo bëgg a wax rek wax ko, comme ni alaaji amee sañ-sañ ci kër gi yow noonu nga fi amee sañ-sañ ndax yaayam. bi mu waxee loolu nag yaay alaaji daal di wax buur bi ne ko man juruma alaaji du sama yaay dëggantaan. bi mu waxee loolu ñoom ñëpp ñu daal di tiit, alaaji daal di xool yaay ji ne ko waaye yaay lan ngay wax nii man yaa ma jur, mu ne ko déedéet alaaji juruma la, tey dinaa expliquer loo xam ne faw nga xam ko yow alaaji te bisu tey bii la jot pour nga xam ko. ne ko alaaji man duma sa yaay, man sama borom kër sëy nañ man ak moom du yàgg mënuñu am doom, yow bi nga nekkee liir la diw sàngam di ab docteur bu mag nekkoon ci hôpital sàngam daal di andi ki nga xam ne daal di lay andi yow alaaji boobu fekk na nga nekk liir bu tooy xepp sax. bi mu la àndee mu wax ma ne ma xale bii de yaayam jabaru kilifa la, mais nag du ma la wax ban kilifa la ndax damay bañ nga xam ko, loolu am lu mu def sa diggante ak moom te bëgguma nga xam xale bi fan la jógee, waaye daal li ma la ci mën a wax mooy yaayam ab kilifa la. dafa am ay cheikh, bi mu amee ay cheikh ku góor ak ku jigéen, léegi nag rakku jëkkëram daal di may menacé ba noppi jox ma ak xaalis bëggoon maa rey, digal ma rey xale bi te man rey xale ci sama àdduna ma dee sax moo ma gënal may def loolu. xale bi sax man maa ko bëggoon a téye daw génn dëkk bi, waaye damaa yor njaboot te yow wóolu naa la te gis naa ne sëy nga lu yàgg te amoo doom, te bi ma xoolee sa état de santé li ma gis mooy yow doo am doom. bi mu waxee loolu ne moom ki nga xam ne mooy yaay alaaji muy nettalil li ko docteur bi waxoon bi mu koy jox alaaji mu nekk liir, moom yaay alaaji mu daal di wax ne jour boobu jooy naa ndax ci laa xamee ne man mëntumaa am doom, waaye nag mu bégal ma jox ma alaaji nekk ab liir bu rafet, ma am cofeel ci moom mel ni dama ko jur sama xol. doon naa jéem a bañ sax ndax bañoon ay risque fekk ma ci, waaye mu garantir ma ne ma doo ci am benn risque ndax xale bi ay parents am jàpp nañ ne dee na. léegi nag xaalis bi moom la ma rakku ki nga xam ne mooy bàyyi xale bi daal di jox, léegi nag xaalis bi man dama ko lekk, dama la koy jox pour nga garder ko mën cee yor xale bi di ko ci dundal, di ko ci taxaw lépp lu mu soxla ba xale bi màgg nga féetaloo ko mu nekk sa doom, te bu xale bi musa xam ne juruloo ko na nga ko def comme sa doom. noonu nag mu daal di ne ko xale bi nag def naa ci moom benn marque boo xam ne moom ak seexandooram bi dugal naa ne ci sama cabinet, daal di jël benn légère marque seen digg ginnaaw gi ñetti terrain yooyu ab marque la boo xam ne bu ëllëgee su xale yi waree feeñ, su dee war nañoo daje ñoom ñaar gisante, xamal ne marque bi koo ko gis ci moom rek muy jigéen rek jàppal ne moom mooy seexandooru sa doom bii. moom yaay alaaji muy nettali ba tey daal di ne bis bi nga xamee ne yow mi nga xam ne yaay ami ñëwoon nga ci pale bi ànd ak ami ngir jël ci alaaji ci ndigalu buur bi ngir jël ci ko mu dëkk ak yéen ci pale bi,
bis boobu ma doon leen ganale bi Ami waxee ne dafa bëgg a saw ma doon ko gunge ci laa gisee ñett marque yi ci yaramam mu nekk même marque bis boobu sama àdduna dafa tukki toog naa ñetti guddi yoo xam ne bi Alaaji demee dëkk ak yéen ci pale bi toog naa ñetti guddi yoo xam ne mënatumaa nelaw ndax ci laa découvrir ne Alaaji Cheikh Ndoro Ami la loolu moo tax yàlla boole leen ci laa découvrir ne itam yow buur bi yaay baayam ci laa découvrir ne yow yaay jabaru buur bi yaay yaayam ci laa xamee ne itam ay jëmm yu baax ngeen ndax bu ngeen baaxul woon yàlla doo dajalewaat seen ay doom bi waxee loolu rek buur bi daal di yuuxu rek garde yi téye ko buur bi daal di jooy daal di lëng Alaaji fóon ko bi mu yëkkatee yére bi ñu gis marque Ami bi mu nekk même marque noonu nag buur bi daal di jooy jabaru buur bi jooy ñoom ñaar nañu retrouvé waat day maanaam ñu gisaat seen doom boo xam ne ca ba muy judd lañ leen annoncé ne dee na noonu nag ñu daal di kontaan bisu keroog bi mu nekkoon bis boo xam ne rongañ yi bari woon na waaye rongañ yi gàcce ak rongañu naqar ak rongañu bànneex moo ko bari woon waaye ci jotaay boobu itam ci la rakk buur bi daal di faatoo. fi mu toog ci seesu roulant bi daal xol bi daal di tàng jër tàmbalee fuur di bax noonu mu toggee ci seesu roulant bi noonu la faatoo teewul nag ki nga xam ne moom mooy buur bi daal di nay lëng rakk ji daal di jooy ndeysaan ndax rakk ji faatu na ak lu mën a xew rakkam la noonu la jotaay bi tasee ki nga xam ne mooy jabaru buur bi daal di kontaan bi mu gisee doomam buur bi daal di kontaan ñu daal di indi ki nga xam ne mooy yaay Ami indi ko ci palais bi jox ko fi appartement mu dëkk ak ñoom noonu lañ demee ngir gis ki nga xam ne mooy docteur bi ngir retrouver ko ndax jëf ju baax jooju mu jëfoon ndax mënoon naa rey xale bi te rey ko waaye docteur bi ndeysaan bi ñu laajtee dañoo wax ne docteur bi faatu na waaye taawam bu jigéen moom moo nekk ci hôpital bi moo ko remplacé buur bi fexe ba xamante ak famille docteur boobu feeñu leen ci jëf ju rafet jooju nga xam ne docteur bi jëf na ko ñeel leen dal di leen jàppale taxawu leen dem ci bàmmeelu docteur bi seeti ci ko ànd ak Alaaji ak Ami noonu itam la buur bi daal di doxee bépp tànk jéego yu rafet ci ki nga xam ne mooy rakkam ji daal di digal doomam ju góor jooju nga xam ne dafa mere baayam ndax jëf yu bon yi baayam doon def mu àndi ko ci palais bi ne ko dëkkal ak ñun te sa baay lépp lu mu def ci lu bon nga fàtte ko te nga jéggal ko waaye doom ju góor ji moom mënta jéggal baay ji noonu la rakk buur bi deewee am mujj gu ñaaw ginnaaw bu muy dee lu jiitu muy dee fekk na mu paralysé toog ci chaise roulante ki nga xam ne mooy buur bi itam daal di bind ne bu faatoo na ko Alaaji donn kon loolu dëppoog li nga xam ne moom la rakk buur bi géntoon Alaaji nekk ki nga xam ne moo nar a nekk buur ci palais bi ñu jox ko wàccuwaay bu mag a mag Ami mi nga xam ne xaritam la woon démb nekkaat xaritam tey ndax découvrir na ne Cheikh Ndoram la ñoo bokk ndey ak baay noonu seen ànd ak seen cofeel gën a yokk buur bi bu toogee ci chaise bi Alaaji toog dend ak moom Ami toog dend ak yaay ji loolu di mujjug buur bi ak Alaaji ak Ami lii di histoire le roi muy histoire bu am solo bi ñu leen andiloon ñu jox leen dig dajee benn histoire incha allah ci lu yàggatul dara jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Sen Production Islam ca kanam.